xalaat yi yëpp it maa ngi ci. alhamdulilah. dafa am fu mu leen di nekk nag. lii sax daanaka mën na koo doon. yónnee naa ci. nañ bàyyi ba xam. lu ñuy def lu ñuy àtte. alhamdulilah foofu moom mën naa doon tàmbale. te alhamdulilah lu mel noonu laa doon nekk. loolu lii yàgg naa ko xalaat bu yàgg. yàgg naa ko xalaat bu yàgg ndax suñu daje mu rëy mu ñu fi defoon Touba. ba suñu Abdou Aziz. Touré boo waxee lu ma ko wax. waaw dégg naa ko tey jii rek waxtaan bi sax dégg naa ko tey jii rek. loolu moo ne ci man ba léegi. boobu ba tiit maa ngi ci. waaye dafa am bu ma leen di rek. nit gi nag loo mën naa bañ a yàgg. ndax maa ngi leen déglu ci àtte boobu. bu ñu àttee ba noppi. danaa xam ne. alhamdulilah alhamdulilah. xalaat ji ma xam ne maa ngi ci woon. muy xalaat ji. danaa seet. na ma ko àndee bokk yi. jullit yi fi ne bokk kilifa diine yi fi nekk. ñu waxtaan. wax leen bëgg. wax leen bañ. wax nos ko. loolu foofu rek la ñuy ndax mbirum réew la. du mbirum moo xam ne dañuy wax rek mbirum réew la. mbirum doxinu réew la. te réew mi wax dëgg yàlla réewul islam ba 95% islam. kon buñ ci amatul lu dul nag. faj ci lu naqari. loolu su bakkan mën na ko war ko mën a fekke. ndeysaan ndeysaan. su bakkan mën ko mën a fekke. ndax lu alxaar rek la am. ah wallaahi wallaahi bak wallaahi bak. islam rek la am. wallaahi bak wallaahi. kon loolu na ngeen xam ne ci ngeen ma fekk. fi ngeen ma fekk. nii ko suñu waxee nii la ci nekkee. ba ànd ceeg moom. ci ngeen ma fekk. loolu moom maa ngi ci. waaw lii ma leen wax fekkoon na ma wax ko sama làmmiñ ma wax ne am na loo xam ne buñ ci àggee man damay danaa woote kilifa yi diine yëpp ci Tuuba teral leen nu waxtaan seet lan bëgg ak lan bañ mu déposé ko moo xam ci président la jëm moo xam assemblée bi loolu rek koy faj waaye wax yii génn du tëj génn du ko attee ak jërëjëf loolu koy dañ koy delloo ci yoon dañ koy delloo ci yoon constitution bi ci dañ koy delloo waaw benn ñu nangul ñu liñ bëgg wala ñu soppi. alhamdulilah soppi seen constitution rek wala nangu. jërëjëf Mbacke jërëjëf. ñaar yi rek. jërëjëf Mbacke loolu moom fi ngeen jigéen ma fekk. jërëjëf ma soññ. jërëjëf Mbacke. waaw loolu rek la loolu rek la dafa am fu mu leen doon nekk rek. dafa am fu mu leen nekk rek fu mu leen di nekk rek. waaye nit loolu ginnaaw daa ngi àtte suba maa ngi déglu àtte bi rek. tabarkalla nañu àtte ba noppi. benn bu fekkee ñu woyefal bàyyi. du tee ma continuer xalaat ci moom. seen ñu seet nan ko nooy mën a amee. waaye bu fekkente ne nag at na seen at def lañu bëgg a def. kooku du yàgg bis laay daal di woote. kilifa diine yëpp. ma tere leen fii wax alhamdulilah rabbil alamin alhamdulilah rabbil alamin alhamdulilah. loolu ci ngeen ma fekk. jërëjëf Mbacke jërëjëf waaye nag dal nga suñu xel lool dal nga suñu xel lool dëggal nga suñu yaakaar jërëjëf. dafa fekk ne maslaa rek. il faut que nu maslaa. waaye nag. mën noo ñàkk nag. am na loo xam ne mën nu ko ñàkk. yem fu mu yem. am fu mu war a yem. loo xam ne mën nu ko ñàkk te loolu dañ koy topp. dëgg dañ koy topp ak ñoom. muy doxinu réew. waaw ba mu dellu ci ñu ànd ak ñun ci ñu bëgg wala ñu ko topp ko si tabarkalla tabarkalla war na leen waaye rawatina Sénégal gii Sëñ Tuubaa nekk. waaw moom kooku moom wóorul la mu alxuraan wóoru si am mën a mun dara. alhamdulilah. Moussa jot na cant gi waaw. sëriñ bi asalaamaaleykum. ngi lay nuyu bu baax ci turu mbooloo mi. di la ziyaara bu baax. di la jéggalu bu baax. alhamdulilah. di feddali suñu njëbbal ak suñu taalibe ci yow. gis ci yow rek jëmmi sëriñ Tuubaa ji. gis ci pas-pasam ba gis ci bëggam ga. gis ci liggéeyam ba. yàlla na nga fi yàgg lool te wér lool naadam yi nga yóbbu ko yëpp ba mu sës rëkk. te ñu ànd ko yow. suñu xel dal na suñu xol sedd na. dañoo waxoon ne buñ dëkkee fii fi yow. bëgg nga dikk sëb nopp. loola ñun suñu aajo faju na. mën nga ci zahir mën nga ci baatin. benn bu nekkit boo ci jógee aajo dina faju. te kaddu yi ñu fekk nga wax ko. te saa buñ masee tase ak yow wax nga ko. xam na ne yow yaa ngi ci nga nekk. ci lañ lay fekk buñ demee ci lañ lay bàyyi. kon gëm nañ ne yow. yaay suñu wéttal. yaay suñu ndimbal. yaay suñu jëwriñ. te mat nga lépp sëkk. kon ñu ngi ci sa gannaaw di la yaakaar te biiru ci la laqoo te la ñaanal faw di la seedil Cheikh Abdou Samad mii. sànq ci yor dama ko nuyu mu ne ma gëj naa laa gis ma ne ko jàmm bari rek.
waaye saa bu jàmm ñàkkee da nga ma gis da nga gis sa morom saa bu bët xonqee ba suñu xel dem ci yow suñu xel dem ci moom def ko muy suñu hamzatu wasl boo xam ne suñu diggante ak yow moo fi wax saa su nekk te yitte ji ñu am daara yitte ji mu am mooy yitteem moo tax moom it ñu ngi koy seede di la seedaloo ci sa kanam di ko ñaanal di sàkku nga ñaanal ko ba nga xam ne yéenam yii mu am ci liggéey la liggéeyal Sëriñ Tuubaa lépp dina àgg di sant bu baax di gërëm bu baax. wala la ngeen xam ne ñun ñu daal kenn leen ci yéen rek loolu rek mooy li ci am solo kon. ndeysaan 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 ndeysaan